Alright guys, tey pecs fii njëkkee bii mooy doon suñu premier exercise ndax dañoo bëgg stretch suñu yaram bu baax a baax bala ñoo dem si poids yu diis yi xam nga bu ñu jógee fii dañuy soog def incline bench te dañuy bëgg a dem ba mu diis so fii la ñuy njëkkee tàll suñu dënn bu baax ndax lu ko may boo commencé rek ci yu diis yi mën nga gaañoo loolu dama koy may te ne ko bu baax la rek so let's go. Yokk nga def fii rek comme que sa pecs rek ngay liggéey pecs rek ngay laal jël ngay dem ba ci gannaaw ndax da ngay yàq fii commencer fii nii di yëg par exemple comme nii saali fii nag bu at mu bees bu duggsee nga gis ñu bëri di fi ñëw moo tax sama caméra be sant bi su ma commencé kii nii rek gars yi di si romb fii dafa bëri nit bu at mu bees mi soog a ñëw moom gars yi commencé New Year resolution ne dañuy dem entraîner bu demee 3 semaines ñu bàyyi tayal bu bokk si ñooñu nag nit ki lu mu commencé da koy yeggale bismillah. ñu wàññiwaat tuuti demaat fi ñu commencé woon def fi ñaari set entraînement li si neex mooy fi nekk nii boo dee def exercice mel nii nga dem normalement boo ñëwee ba fii da nga war a dellu boo delloo nga dem ba laal tuuti wala bay bëgg a laal nga soog di añeeraat boo demee ba mënutoo yegg fii man ngay def yi rek nii wala nga ñëw ba fii def yi loo si def baax na amul dara loo xam ne boo ko defee da lay yàqal bu ko jaree nga wàññi mais bu fekkee ne mën nga continuer def partial reps loolu la ñuy wax partial reps c'est anglais fii baax. alright léegi bii la ñuy def mu nekk suñu dernier exercice pour chest man ku ma xam yàgg naa seetaan xam na ne
muscle bu nekk body part bu nekk 3 exercises rek laa siy def chest incline flies exercise bu mel nii wala pullovers léegi ñu def boo koy def yenn saay sooy pousse yu metti yi da ngay liggéeyaale triceps mais da ngay def mind muscle connection nga concentrate bu baax ci sa chest li fekk fii ngay commencé bu fii lépp chest lay doon bu def nii génneel nii génneel nii indaale waale sa shoulders yi xam ne ba ñëwee ba yegg si fii sa dënn bi day génn everything lépp day génn mais am na yenn defe yoo xam ne boo koy def am straight up and down foofu triceps ngay liggéey doo laal sa dënn soo booy def exercise yi foog nga bàyyi xel bu baax nga fexe ba concentrate ci sa mind muscle connection gis nga am na benn vidéo bi ma doon def waa ji mi ngi naan la moo tax ngay gaaw a sonn la gis nga def 8-10 rek sonn xam lu tax li muy yëkkati moo 10 te set bu nekk da ngay fexe yëkkati lu 10 soo xam ne boo demee ba 6 rek da ngay sonn parce que boo demee ba 6 boo sonnee nga continuer jéem a def 8 wala 10 nga gën a pousse sa bopp loolu la ñuy entraîner mais koo xam ne loo yëkkati mën nga ci def 12 loo yëkkati mën nga ci def 15 loolu mooy yow li nga yëkkati 18 loolu mooy yow mën nga yëkkati lu ëpp sax li nga yëkkati te doo challenge sa bopp xam nga ma la wax kon da ngay jéem a yokk sa poids yokk li nga yëkkati bu ko defee boo yokkee li nga yëkkati sa répétition yi di gën a wàcc xam nga ma la wax comme genre boo jëlee dara nga mën ci def 8 boo si yokkee 5 kilos boobaa 7 nga si mën a def wala 6 daal la ñuy entraîner kon booy def progressive overload mooy genre comme li ma doon wax léegi boo defee benn exercice bala ngaa def deuxième boo defee benn exercice boo defee benn set bala ngaa def sa deuxième set nga yokk sa poids mën nga ko def ci exercice yu bëri mais léegi exercice yu mel ne biceps boo koy def mën nga koo bañ a def li ko waral mooy biceps mën nga koo liggéey ci poids bu yemamaay poids bu oyof muy màgg xam nga te doo yëkkati lu diis nga yenn saa nga gis gars yu yëkkati lu diis nga xam ne bu ñu koy def dañuy swing nii la ñuy def bu ñu koy def biceps control la laaj par exemple boo koy def donc control ba si kaw nga wàccaat kenn du ko defee nii boo koy def soxlul momentum mooy boo yéegee ba si kaw doo ko mën a yeggale mais da ngay utiliser sa yeneen muscle yi nekk sa yaram mu help la mu dimbali la nga yeggale ko soxlul momentum bi slow and control lañ koy defee exercice yi mel ne yi liggéey biceps yi liggéey triceps moo si gannaaw yi liggéey épaules shoulders ak delts si gannaaw fii nii yooyu yëpp slow and control ngay def doo utiliser momentum xam ba xam yéen comprendre li may wax ndax moo de anglais yi may utiliser
mais daanaka moo yu bëri anglais ak français ñoo ko xaw a niroo dañ comprendre kon ñu def set number 2 li may utiliser 50 pounds rek laay def 25 kilos wala 20 kilos 20 ba 25 amul momentum amul lii slow control. comme ni ma ko waxee may def chest boo demee ba mënatoo yëg nga def partial reps full rep fii ba fii la partial rep fii ba fii la nga def yii nii def ci loo man rek su di wàccaara su may def nii mu leen di bëgg a jox angle yu bokkul quoi saa ma jox leen gauche saa ma jox leen droite mais salle bi day bëri nit solution bi mooy wut sama saalu bopp rek bilaay mooy solution bi ndax même gën a mën a film comme ni ma ko bëggee bismillah partial reps. Trois baax na 3 sets fii après ñu def hammer curls rope yi ngay utiliser xaaral mool hammer curls bi ngay utiliser changer baat bi def hammer curls loxo yi nag day gaaw a fees 2 exercices rek su ma ko defee ma commencé fees mais loolu mooy li ñuy liggéey baax na mais boo ñëwee sa liggéey demeewul noonu maa ngi doon wax benn waaye léegi bu ma doon laaj yan conseil laa koy jox si koo xam ne dafa moom 2 ans mi ngi entraîné mais nee na gisul résultat bu baax mais boo ñëwee fii ba léegi yàgg naa ci salle bi nekk maa ngi fi def 2 heures de temps ndax 1 heure de temps bi mu fi njëkk a kii yëpp dama doon stretch tàngal sama yaram tuuti maa ngi koy gis muy dox di dem def exercice bi yàgg fa lool mais mu ne dafa bëgg ma jox ay conseil ma ne ko da ngay wàññi temps bi ngay def salle mënoo fi ñëw 2 heures de temps nga nekk fii exercice bu ne nga def ko exercice bu nekk nga def ci 30 minutes 20 minutes li ngay def mooy 45 minutes ba 1 heure de temps waroo ko passé salle bu ñëwee day intense day gaaw boo jugee si exercice bi dem ca bee ndax sa yaram du ko tàmb di yëg bu baax li ngay liggéey mais boo defee gars yi ni nga koy defee moom ñëw fi 2 heures de temps 3 heures de temps yi taxawal rek mooy loolu saal bi li mu tëj moo tax nit ñi gën a wàññeeku moom nii lañ ko bëggee nay wéet bu kenn ñëw bàyyi ñu entraîné film soog a dem waaye léegi bii mooy next exercise bi
maa ngi mar da leen indaale ndox si salle bi maa ngi bëgg a dee sama gars waxuma nañ ko sax mais man Sénégal laa nekkoon temps yi yëpp Sénégal neex na Sénégal laa nekkoon temps yëpp dem naa fay salle yu rafet sax yu nice salle yi nekk Dakar côté Almadi bu duggee ci salle yi ma bëgg ma woon a génn mais bëri na ñu bëri xam nga ñu nekkoon foofu tamit mu bëri nit ambiance Sénégal la ñoo mën ambiance mais salle yu baax mais dem gu ma dem Sénégal nag daf ma bett mais cette fois-ci su ma ñëwaatee dana gën a kii quoi naa ko gën a yëgle xam nga dafa mën a gis gars yi bu baax ñu nekk ci salle yi ndax man ci laay yëngu man kuy dem salle rek damay bëgg di ànd ak yow da kuy dem salle damay bëgg xam nga ñu dugg entraîné man ak yow loolu moom next time dinañ ko lijjanti incha allah. bismillah. ñu dàq ma salle bi day bëgg a tëj li mooy suñu last exercise wàcce bi tuuti ci next set dañuy wàcce def fi 10 après ñu defaat beneen après we finish. Alright gars yi fii moom mënu ma leen fay ñàkk bañ a indi daaw dama war a dem Turquie ñu defaraat ma sama bopp bi nah man wala damay jëm mag rek temps yi room bi moom sama gars yi followers yi yàgg yi xam nañ ko bu baax fi la ñu ñëw buñ filmé ba pare pause wala ñu soog dem at mi moom 2025 at mu nekk kenn ku nekk da nga war a xool li nga bëgg a accomplish at mi si entraînement moom 2025 xam nga chest bi dañ koy gën a liggéey ak gannaaw gi chest ak gannaaw li ñuy gën a liggéey ak abs ndax sama workout yi lépp laay entraîné daanaka abs rek laay mooy muscle bi nga xam ne dama koy laal bëriwut su ma ko laalee une fois ci semaine bi rek damay daal noppalu mais at mi moom dama bëgg chaque jour wala at least 3 fois ci semaine bi may laal sama abs yi yeneen yi ci des moom baax nañ tànk yi baax na macha allah loxo yi macha allah mais lépp la ñuy yokk mais dañuy gën a concentrate si chest si gannaaw ak abs gannaaw gi moom ak nu mën a mel dañ koy gën a liggéey ndax back bokk na ci sama favorite muscles so dañ koy gën a laal bu baax a baax waaw. bii mooy sama première YouTube vidéo ci 2025 incha allah bëgg naa di gën a dugal YouTube ndax YouTube mooy plateforme bi nga xam ne mën nga si dugal vidéo yoo xam ne vidéo yu gudd nekk nii mën nga naa jël benn vidéo boo xam ne 50 minutes 1 heure de temps may def li may def dugal ko YouTube kon danañ gën a góorgóorlu ci dugal vidéo yi YouTube ndax bëri na ñoo xam ne foofu rek la ñuy gisee kon ñooñu dañ leen bàyyi xel bu baax a baax kon comme ni nga ko daa defee boo leen amee question ngeen bind ko ci vidéo bi ngeen abonné partage vidéo yi ñu ngi leen di xaar ci beneen vidéo next week mën naa am next week incha allah.